asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu Baye Alaaji Cissé mi nga xam ne moo mujj ci bunt bi léegi di indi yëgleb xalifa boobu ci wàllu njàngum alxuraan mi. tey nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci Hurraasul Iraada ñëpp bàyyiwuñu kenn. di nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekk ci daara numéro 1 2 et 3 bu sopp Xaadimu Rasuul bu Serigne Touba Lo ci Sénégal ak Abidjan. di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci askanu Ngéyeen. di nuyu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci nasru bi nga xam ne moom la suñu mbokk mi jiite muy Ibrahim Kanji ci Mbuur. di nuyu mbooloo yi nga xam ne def nañ ko muy mboolooy WhatsApp yoo xam ne leçon yi ñuy jël par suba gu nekk dina egg ca ñoom. bu loolu jàllee nag ñu dem ci suratu Taaha ba léegi continuer di ca wax. ñoo ngi yemoon ci yabna umma la taxus bi lixyati wala bi ra'si inni xasiitu an taqula farraxta bayna bani israil walam tarxub qawli. foofu lañ yemoon ci walam tarxub qawli muy juróom-ñeent fukkeelu laaya ak ñaar. aaya boobu itam bi ñuy def tibyaan ba egsi ci defuñu ko, dañoo bàyyi ba tey ñu door koo def door a wéy. xam nga boo seetloo aaya boobu daf cee wax ne xaala yabna umma la taxus bi lixyati wala bi ra'si. bul jàpp sama sikkim, bul jàpp sama bopp. nga man cee dégg ne ndeke kon sëqal sikkim bii nga xam ne moom la ñuy sikkale niti yàlla yi ko gëm, ndekete kon ca maam Aadama la déparé woon ba léegi. sëqal sikkim bii nga xam ne moom la ñuy duute niti yàlla yi ko gëm, jamono yonent yàlla Muusa itam amoon na. ndax nit soo mënee jàpp te sikkim ba di ko wat ni kuy wat aw nag wóorug buum, sikkim ba gàttul. nga gis ne kon digle gi yonent bi digle na góor ñi nañ bàyyi sikkim te wat ay naanu. loolu yàgg na ci diine, ndax feeñ na ci waxi Aaruna ba muy wax ak rakk ja di yonent yàlla Muusaa ne ko bul jàpp sama sikkim te sikkim bu soxul karaw mëne si ca jàpp. loolu gis nga ci ne kon maanaam sëqal sikkim du loo xam ne jullit ñi ñoo ko fental seen bopp, te itam du loo xam ne yonent bi daf kaa sos. ndax maam Aadama ba ko yàlla bindee dafa nekkoon kaalu, te kaalu mooy ku màgg ba sax sikkim. fi jigéen di toll sax ay ween, bu fa góor toll day sax sikkim. soo loolu c'est naturel. nga seet nag diggante yonent yàlla Muusa ak yonent yàlla Isa nga xam ne nee nañ junni at yi teg na. nga xool diggante yonent yàlla Isa ak léegi muy ñaari junni at ak fukk ak juróom-ñeent. doom aadama egg ci tarde ak arrière ba léegi xamut ne nit da moom picc moom boppam garab gu ko neex lay dal. ndaxam golo sax car ba muy fanaan moo ko moom, bu dikkee fa lañ ko koy bàyyil. lan moo tax ñu ne liberté de culte am na, nit ku nekk am na liberté ci boppam. yéefar yi bëgg a dëgg ci loolu, wax ne jigéen am na liberté ci summeeku sol lu gàtt nekk ci mbedd mi di tambaambaalu. waaye jigéen amul liberté ci sol lu gudd muur ay cëram aw ci mbedd mi, bu ko defee kilifa yi mag ya ñoo ne futti leen ko dóor ko.
waaw lan moo tax ngeen maye liberté summeeku ba tey awray feeñ ngeen xañee liberté yi solo ba tey awra du feeñ te ngeen ne nit ku nekk mooma boppam lu ko ne def lan moo tax nit am liberté wat sikkimam ba ne ndalas mel ni jigéen ñu bàyyi ko ci nit ne man sëqal sikkim moo ma neex ñu ne ko sañoo ko xanaa kon liberté yi tubaab yi di wax te jàngal ko seen ndongo yi ci réew mi ak meneen réew liberté yi jóg ngir ay nit lañu xañ ko ña ca des wala boog suñuy askan suñuy njiit ñoo tardé ñoo xamul fi àddina tollu bu fekkente ni liberté ya ma jàng te démocratie da koo jël def ko ab shiar nga xam ne ci démocratie la bokk bu dee liberté yooya ma jàng de moom mooy yi am liberté gu maasale la war a mën a doon ma paate bëgguta amab sikkim wat na ko donte mu amat moo ko digle libre na ci ma dem ba bëgg na sikkim sëqal na ko mu amata ko digal nañ ko ci ba suñ ko ci bawut bañuñu sikkim mu amat lañu bañ bëgg a jaaree bañal ko ci sikkim loolu nañ ko settantal bu baax déggin la am na liberté ci sol bigine ak ci tengoos aw ci tefes gi di dox mbaamu jëm marché Sandaga su ko neexee libre na ci Fatimatu nag sañ ca jël robb bu ëmb ay dojaram daal di muur boppam bu ko neexee sax muur kanamam aw ci yoon wi di dem sañu ko dañ koo war a futti ndax kenn wóoleesu ko lu tax wóolu wuñ ko ku dem ba egg ci di sàng say cër yu rafet yi nga xam ne ku la xool bànneexu ci nga waroon koo génne bétengal ko ci biti kum ne xool ngir bànneexu ca nga di ko sàng yow da ngaa tardé boo tardé wul woon da ngay def ni golo ne futt koo romb mu gis sa lépp kon nit ñi ci xayawaan ya lañ ñu bëgg a delloo moo di nga dellu ci ak njaay àlle nekk ay mala mel ni xaj ak béy ak xar ak nag loolu la tubaab yi bëgg ci nun ñi tubaab yi yarit loolu lañ bëgg ci nun waaye liberté daal bu dee dafay continuer nañ xam ne ab jullit l'islam da koo sant mu sëqalab sikkim te sikkim boobu ko l'islam sant ne na ko sëqal l'islam santaane na ko ca aadama ba léegi ndax bu fi nekkul woon kon Aaroona du wax ma rakk ja ne ko bul jàpp ci sab sikkim di wat di ma diri kon amoon na ko te libéroon na ci am ko nañ bàyyi nit ñi ci seen liberté yi bu fekkee dañuy wote dëgg bu fekkee nag wote wuñu dëgg ñu wax nit ñi ne liberté yi ñu tëral ngir ñi gëmut yàlla waaye ñi gëm yàlla bokkuñu ci mu leer loolu laa noon dinaa ko leeral léegi nag yonent yàlla Moussa daal di wëlbatiku nag te Saamiri yu mi nga xam ne moom moo jël alal di ko xëbee di ko xëlentoo nit ñi ba jaamuloo leen ko muy wurus xaala mu wax ku wax Moussa ku muy waxal Saamiri yu lan la ko wax famaa xatbuka luy sa mbir famaa xatbuka luy sa mbir yaa Saamiri yu yow Saamiri yu lii fi xew sama ginnaaw te nga def ko nu mu demee xaala mu ne ko basurtu gis naa te xam bi ma lam yabsuru bi i loo xam ne gisuñu ko mooy ba ma nekkee gone Jibril ma doon nampal di indi aw fas wu ami laaf di ko war loola gisoon naa ko te xam ko te ñoom gisuñu ko woon fa xabattu ma daal di jël nag xabdatan ab tibbab suuf min asari rasuli ca jeexiiti wewu fasu ndaw loola yàlla daan yebal mu di ma nàmpal ci baaraamam te moo di Jibril la tax ma def koy dama gis ne fasam woowee bu dëggee ci ñax mu wow day tooy bu dëggee ci lu dee day dund ma ne kon ku tibb ci suufam ci ban nga cee def ay kiimaan léegi nag tibb naa ca suuf soosa denc ko seetlu ne lépp lu ma ko suy te fekk mu dee day dund moom laa suy tey nag ci sëllu si ginnaaw biñ ko xellee ba noppi te mu nekk wurus mu soppaliku sëllu si nañ nekk xas moo tax mu ne fa nabastu te ma sànni ko ci sëllu si mu soppaliku nekk aw nag wa kazalika naka nii sa walat rafetal na lii ñeel ma nafsi sama bakkan dama koo def rek
ci loo xam ne lii samam xel moo ma ne kii nga xam ne daal façon bi su dëggee ci lu dee muy dund soo tëbbee suuf si mu dëgg boo ko suyee ci lu dee dana dund ma def ko mbir ma daal di sotti xaala wax kan mooy wax Muusa lan lay wax yow Saamiri yu fas ab demal yow Saamiri yu génne naa la bokkatoo ci sama mbooloo fayit na laka aji sax la ñeel la fil ayaati dunya ci dundub àddina ci sa diirub dund an taqula ak wax koo dajeel ne ko laa misaasa bu ma laal bu ma la laal maanaam li tax Moussa wax ko ne ko li des ci sa dund nag koo dajeel bu ko laal te bum la laal te nanga ko wax ne bu ma laal te bu ma la laal yàlla def la ci yow musiba ak feebar joo xam ne ku la laal mu topp ko koo laal mu topp ko kon ñi déggoon démb la ma doon wax war nañoo seetlu bu baax Saamiri yu moomu nga xam ne mi ngi ci biir mbooloom julliti Muusaa ya te gëmu ko nit la koo xam ne ku ko laal yàqu kum laal nga yàqu kasaalika nit ñi nga xam ne ñi ngi ci biir jullit ñi di gëm-gëm lu te gëmuñu nga xam ne dañoo jaay seen bakkan seytaane taxaw di ko liggéeyal yor alal ji du jeex bëgg a jënd jullit ñi di leen détourné ci seen diine na leen wóor ne bu leen kenn laal te buñ laal kenn ndax ñooñu ku leen laal yàqu kuñ laal nga yàqu laa misaasa amut ak laalante duma wax kilifa gi gan la waaye jóge na fi te ci doomi sëriñ bi la bokk ci doomi sëriñ bu mag bi la bokk mas naa toog cib néegam cib dëkkam ci dëkkam yu amoon ci toolam yi ma seen koy nekk ca bitti di dox di ñëw moom ci boppam ma dégg ci làmmiñam bi waa ji dugg si mu ne joxaloxe bi de moom mëtu ko loolu man mas naa toog sëriñ Saliou ci benn néeg ci xabaan mas naa ko fi nettali ma dégg kàddu googu ci moom te booba dama seen nit ku jóge ci bitti di ñëw ma dégg ci làmmiñam mu ne mu daldi ne jox loxo bi de moom mëtu ko xam naa ne kon waa jooju la doon bañ jox ko loxo kon laa misaasa foofa laa ko jàngee laa misaasa amut ak laalante bul ma laal te bu ma la laal ndax su ma la laalee yàqu soo ma laalee ma yàqu wa inna lakkate aji sax la ñeen la maw'idan ab dige boo xam ne lan tux lafa u doo ko mën a wor te moo di bis penc foofa lañuy daje ji li jënt ci diggante wanzuri te xoolal nag ilaa ilaika ci sa yàlla jii di alal alladi ji nga xam ne zalta saxoon nga alay ci moom aakifan di aji jaamu lanu harriqan na u danan ko lakk su ma la nan si fan na u topp nu jëri ko fil yàmmi ci géeju baru xasuum nasfan ak jëri yàlla ji ngeen def yàlla muy wurus ak i nag du seen yàlla innama li wérte wóor mooy ilaahukum seen buur allahu mooy yàlla alladi mi nga xam ne laa ilaha déet buur ilaa uwa walif ko wasi'ata yaatu na kulla shay'in lépp ilman ci ak xamam daj na fépp yaatu na lépp kazalika naka nii naqussu la ñuy nettalee alayka ci yow Muhammad min anbaa'i maa qad sabax ca xibaar yi la nga xam ne jiitu na la la fi jiitu woon fekke woo ko te jàngoo ko ci téere nii lañ la koy nettalee ba nga xam ko yow Muhammad min anbaa'i maa qad sabax ca xibaar yi la nga xam ne jiitu woon na la fi waxat aatay naaka te dikk nañ la min la du naa tukkee fi nun zikran alxuraan joo xam ne lépp li passé woon maga ca buñ la ko jàngalee nga xam la passé woon lépp man arada ku dëddu nag woon alxuraan ginnaaw an u walif ko fa inna u naka moom yaamilu dana yenu yawmal xiyaamati bis pénc wisran bàkkaar mukallaf mu nekk baax na muy jàng alxuraan bis bu nekk
mu jàng ca dara waaye toog bañ caa jàng bokkut moo tax wirdul maxuus dañ cee sartewaale ñaari isibi alxuraan soo ko mënee soo mënul nga jàng la nga man waaye képp ku du alxuraan bañ koo jàng da nga yenu yow mal xiyam ay bakkaar kon ndekete njàng alxuraan day taxe si pii say bakkaar xaalidina ñuy way sax fii i ca mbugalam bakkaar ba waral ba maanaam xaalidina ñuy way sax fii i ci mbugal moomu nag bakkaara bañ a jàng alxuraan ja ca àddina moo ko waral kon wan alxuraan ginnaaw bañ koo jàng dana tax a am mbugalam alaxira ci bakkaar wasaate ñaaw na la ñeel leen yawmal xiyaamati bis penc himlan ci ab yen ku dul jàng alxuraan fii ci àddina boo dikki alaxira la ngay yenu ci ay bakkaar day yen bu ñaaw lay doon ñi ne ko waaw bis boobu ban bis la bisab yenu bakkaar yi mooy ban mu ne leen yawma yunfaxu fi suuri bis ba nga xam ne def na wal ci bufta wa nashurul mujrimina ñu pang way tooñ ya yawmal xiyaamati bis penc zurqan mbir mu ñu di way xar jëjj ay kanam ak i bët boo xoolee xar jëjj te mooy looy mu mat noonu bëtam yi di bula ak noonu kanamam di mel noonu la ñi bàyyi alxuraan bañ koo jàng di mel keroog yawmal xiyaam seeni xenam day mel ni kanami xar jëjj mooy zurqan ak bula ak ñaaw ci ay xar kanam ak ñuul yataxaafatuuna ñuy deey bayna ci seen diggante bu yowmal xiyaamee nit ñi weddi woon yàlla woon alxuraan ginnaaw ne àddina lañuy jaamu ni saamiru yokki dongoom danañu déeyante ca bis pénc duñ nangoo wax ca kaw waaye dañuy déeyante lañuy déeyante mooy in labistum saxuleen ci àddina ila ashran dul fukki fan li yàgg ci àddina liñ fi yàgg ci àddina ak taraanga yiñ fi am yëpp ak alal yiñ fi dajale yëpp bu ñu deewee ba dem yomal xiyaam dañuy déeyoo di wax ne nun di ndekete àdduna saxunu fa lu dul fukki fan yàlla ne na nun aalamu noo gën a xam noo xam wala xam nanu bi ma yaquluna ci loolu ñuy wax is yaqulu amsaluhum ka gën ji maandu seen ci ñoom la muy wax mooy is yaqulu dina wax amsaluhum kay gën ji maandu seen tariqatan ci aw yoon in labistum saxu leen ilaa yaman lu dul bis ka ca gën a jege dëgg ca la ñuy wax mooy kay wax ne nun daal defe naa ne benn bis dañ am àddina wa yasalunaka anil jibaali jeneen wax dikk yéefar yu nekk lañ doon laaj yàlla bi nga xamee ne yenent bi nee na leen àddina day tukki dañoo laaj yenent bi ne ko waa ponkali montagne doj ji rëy yii bu àddina tukki naka la ko yàlla mën a mokkale loolu mooy wa yasalunaka ñi ngi lay laaj anil jibaali ci doj yi waaye fa xul ne leen yan si fu dana fott ko fott nag boo ko xamut mu ngi mel ni nga yor cëb bu ñu rogul buñ pelex nga di ko damm ay dammat yu ndaw loolu mooy fott loolu la ñuy wax fott ci baatu wolof yàlla dina fott doj yi dëbb ko ba mu doon beeñ yan si fu dana fott ko ba mu def beeñ rabbi sama boroom nasfan ak fott fa yazarraa te mu bàyyi ko xaan mu di péng safan bu di ndànd foy xaa mooy péng danañ ko firi tamit ab ëtt alxaatu danañ ko firee ab ëtt waaye xaan mooy ab dëpp néeg mooy péng ña daan béye loxo ca àll ba di dëpp néegu xam nañ lan mooy xaan boo demee ci tool bu bëree am ñax nga dal dëpp néeg ca digg tool ba defum péng di bay di wër te di jàmbaar ngay bay ba jant bi so nga xam ne def nga fa dëpp néeg bu yaatoo suuf sa des ci biti ñax ma dee
nga xool la des ca tool ba na ñax ma wëree sa péng ma mu nekk ca digg ba saxut am ñax loolu moo di ak ndànd fay mooy foo xam ne dara nekkatu fa donte fu lëndëm moo ko wër xaan mu di péng xaan mu di péngam dëpp néeg saf-safan bu di ak ndànd foy te nag du am ay tund du am ay xur du am ay gëllëngoosi moo tax mu ne laatara doo gis fii ca bis penc buñ ko tàllalee ay wajan ab xóote boo mën a nëbbutu wala am tan wala nga di fa gis aw tund woo mën a laqu doo fa gis ay xur yoo mën a dugg nëbbutu mooy ay wajan wala am tan te doo fa gis ay tund it yoo mën a laqu doo fa gis xur yooyu dugg di nëbbutu doo fa gis ay tund yoo laqu mooy ay wajan ab xóote wala am nan du caageen aw tund am tan wala am tan du caageen aw tund yàlla ne yow may tin boobale bis tey yattabi'una danañu topp ñoom nit ña addaaiya aji woote da nga xam ne moo woote nit ña pang ma te mooy Israfil may wal ngir ñu dem bis pinc su walee ñëpp fay daw uti ko fa nga xam ne fa la bis pinc di amee nee na su boobaa laa i waja déet di ak jeng la oo ñeel Israfil foofu muy taxaw di wal buuf te muy bis pénc kenn mënu ko teggi jeng jëm feneen bu wootee bis pénc ñëpp fa la ñu jawali mooy laa i waja déet ak jeng mooy ko la oo ñeel ko ñëpp dañuy jawali wuti ca bis pénc waaye bis pénc boobee nga xam ne mooy xaan di saf-safan kenn du ko mën a teggi jëm feneen mooy laa waja lahu déet yoon wa jëm bis pénc di am ak dëng wala ak wiiri wala ak teggi bu ndajee bis pénc nag waxa sa ati toroxlu al aswaatu baat yeli rahmaan ni ñeel yàlla mi borom yërmande xoolal bis pénc yàlla rahmaan dafay tudde boppam tuddewu fa muntaqim tudde fa boppam jabbaar waaye rahmaan la fa tudde boppam bu ñu teeweeg yàlla fa bis pénc rahmaan la yàlla tudd waaw bu ñu nekkee fii ci àddina it yàlla rahmaan al arsi istawa la tudd kon képp ku yàlla def nga jiite aw nit da nga yor jikkoy rahmaan soo bëggee baax yàlla rahmaan la fii ci àddina rahmaan la fa ñu jëm kon ku fi am lu dul rahmatu yaa ko teg sa bopp waaye tegu la ko mu ne falaa tas mu ne waxasa at te toroxlu al aswaatu kaddu yi yëpp li rahmaan yi jëm ci yàlla seen borom falaa tasma'u doo dégg fa bis penc illaa am san ndare daluk ay tànk xam si jooji sax danañ ko firee déeyaate waaye xam si ji moom daluk ay tànk lay tekki bu nit ñi bu ñu walee bufta àddina jëpp màbb jëm bis penc doo dégg fu ma jëm doo dégg kii kana doo dégg yow loo doon du dégg yow foo bokk doo dégg dara nit ñi dañ naan xiim rip dañuy def daal ni ay soldaar jëm bis penc moom dong ngay dégg seen tànk yi dal ci suuf waaye doo dégg leneen lépp naan teg tànk yi di tëgg jëm fan bis penc mooy laa tas ma u doo dégg illa hamsan ndare daluk ay tànk yow may sin boobale bis laa tan fa u jëriñu fa ashafaatu ak rammu amu fa njëriñ illa man asna lahu rahman lu dul ko yàlla jox ndigal wa radiya lahu xawlan te mu gërëm ñeel ko ay waxam yow man xiyaam amut ak rammu waaye yàlla yëgut ci de dana yow man xiyaam amut ak rammu lu dul ko yàlla digal ko ne ko na rammu te buy ramm yi du wax lu dul lu yàlla gërëm xam nga yàlla kii loo ko sant musu koo def loo ko tere musu koo bàyyi demal dugal ko aljana loolu yàlla gërëmu ko yàlla kii dana daan sàkkal ay moroom di la dëkkali ay say jaam ak say bindeef dugal ko aljana wax jooju jubul kon li yàlla gërëm mooy leneen waaye loolu moom ku ko fa yóbbu sa ramukat du la mën a reyal mu ne yàlla mu dina xam moom suñu boroom maa bayna aydihim la nekk ci seen kanam ci mbiri laaxira buñ taxawee bis pénc yàlla day xam la ca suñ kanam lépp xam ñee dem àjjana ñee dem safara te atteegul wa maa xalfa day xamit la ca suñ gannaaw mooy àddina
buñ taxawee bis pénc yàlla xam ne lépp luñ bàyyi àddina luñ fa doon def lu baax la am lu bon la ak dafa doon xew yëpp yàlla daf koy xam dana xam fa nu jóge luñ fa nekke woon xam fu nuy mujj buñ jógee bis pénc attekat nag boo xam ne balaa atte xam ne ña tooñ ak ña nar a tëj ci kaso bi atte du yéex moo tax mu ne yàlla mu dina xam maa bay na ay di im la ca seen kanam mooy laaxira fa ñuy mujj wa maa xalfahum la ak la ca seen ginnaaw ci mbiri àddina ak lañ fa nekke woon wala yuhituuna bi ilman yàlla kenn mënu koo peeg ci ak xam moo tax bu nit di tëggëb dëndëm naan damay xam yàlla wala mu naan nit ki boo ko dee topp dalay xamal yàlla dee su ko peeg ci ak xam wala yuhituuna te dee su peeg bi ci yàlla ilman ci ak xam ku ne mën naa peeg yàlla xam ko nee ko waxu dëgg da ngay meew rek te li ngay meew mënu ko sukkër maa ngi wa anati te toroxlu na al wuju xar kenam ya lil ay yi ñeel yàlla mi aji dund alxayumu di aji taxawe boppam soxlawul ci kenn dara waxat xaabate kokku na man xamala ku yenu zulman ak tooñ yowmal xiyaam buñ fa ñëwee ku yenu ak tooñ da nga kokku tooñ nga yenu nag mooy tooñ gi nga xam ne da nga koo tooñ sa diggante ak say moroom maanaam dégg naa sax boroom xam-xam buy wax ne bu yowmal xiyaamee boo doon jëw dañuy dagg sa làmmiñ boo doon nii bàyyi alxuraan de waxul loolu alxuraan moom li mu wax mooy la nga doon def ci ak tooñ sa diggante ak sa moroom yi jaam dañ la koy yen keroog yawmal xiyaam loolu la wax boo ñëwee tooñ ya nga doon tooñ say moroom yi jaam yépp dañ koy indi teg nan lañ koy faye ko dañuy jël sa yu baax di leen jox di jël sa yu baax di leen jox bu sa yu baax jeexee nag te sa bakkaar yi nga def sa diggante ak say morom jeexut ñii fab seeni bon ya di leen ko yen di la ko yen kon tooñ gi nga doon tooñ fii ci àddina suñ ko faye kooye say yiw ba say yiw jeex te tooñ ya jeexul tooñ ya la ñuy fab di la koy yen moo tax mu ne waxat xaaba dina kokku man amala ku ñuy yen keroog zulman tooñ yemu tooñoo ni moroomam ginnaaw bañ ko fayalee ay yiwam ba yiwee jeex su boobaa nag waa ji day des le toccu doon na jaamu yàlla fii ci àddina jël nañ lu baaxam lépp faye ko tooñ yi mu doon tooñ ay moroomam ba yu baax ya jeex na ña ca des amuñu luñ leen faye ci lu baax ñu jël seen lu bonam seen lu bon yen ko mooy waxat xaaba man amala zulman bu boobaa nag waa ji des fa luutu dese lu dul ay te nag daana jaamu yàlla di ñàkk ko sonn fii ci àddina loolu mooy amilatu naasiba ba noppi tasla naaran amiya yàlla bi ne man yaamal koo xam ne jëf na nag mina saaliaati ca yiw ya ku jëf yiw ya rek nag woowu muminun te ba mu koy jëf mu nekk koo xam ne dafa gëm yàlla ndax sarti tuyaa ba mooy gëm yàlla waaye yéefar du def luñ ko fay ndax gëmul yàlla ka def lu baax te fekk mu gëm yàlla day falaa yaqaafu zulman du ragal ñi di ko dolli ñuy dolli ayam zulman mooy amatuk tooñ ba noppi ñuy dolli ayam li su ko tooñ di ko yokkalu ayam wala adman du caagee nag ñi di ko xañ aw yiwam kenn du wàññi aw yiwam kenn du ko dolli aw ayam amaa ka daan tooñi moroomam nag te baaluwut bañ baal ko dañuy wàññi yiwam di ko jox di jox ay moroomam su jeexee nag ñu jël ayu gaa yi teg ko kooka moom dañuy wàññi yiwam bu jeexee ñu yokkal ko ayam wa kasaalika naka nii ansalnaa u lañu ko wàcce moom alquran quraanan muy alquran arabiyan ji ko jug arab wa sarafnaa te baamu nañu fii ci moom minal waidi ci ab tëkku yàlla yàgg naa baamu ay tëkku ngir bëgg ji moytu ko wa sarafnaa nag wëlbati nañ la ñuy tekki waaye sarfu ji moom baamu la wa sarafnaa te baamu nañu fii ci biir alquran minal waidi ca tëkku yë laalla ndax lee ñay tooñ yattaqoo nañu moytu tooñ aw yuhdis wala sos moom alquran la ñeel leen ci seeni xel zikran ak waar fa taala màgg na alaa u yàlla ci li yéefar yi di wax di ko utal ay moroom yàlla màgg na kawe na walif loolu fa taala kawe na alaa u yàlla ci wax ji yéefar yi di wax di ko sàkkari moroom almaliku mooy buur al aqu ba di buurab dëgg ku tut moom buurub caaxaan nga ndax da nga mas a jaaxaan dee ñu suli la wala taajal bul gaawtu nag
bil qur'ani ci alquran min qabli an yuqda lu jiitu ñu wàcce ko ci yow ba noppi ba mat yonent bi danañ gaaw booba Jibril di wàcce alquran muy tàmbali baamu ci biir wax ji ngir bañ koo fàtte yàlla ne ko bul gaawantu jërul baamu déglul bu Jibril waxee ba noppi nga topp ca mooy wala taxja bil qur'ani bul gaawu alquran ci njàngam min qabli an yuqda lu jiitu laayee wàcc ba mat ilayka ci yow wayuhu ak wàccam boo ko wàcc buñ la ko wayoo ba noppi boo ko baamoo doo ko fàtte jërul nga yàkkamti waxul rabbi te nga ne yàlla sidni yàlla sama borom sidni yokku ma ilman xam-xam borom xam-xam bu dee jàng da cay boole naan rabbi sidni ilman léegi nag aaya bu mujj bi ñuy tëje mooy wala xad aidna dige woon nañu ak aadama ca bañ a lekk garab ga wala xad aidna dige woon nañu bañ a lekk garab ga ilaa aadama ci aadama min qablu ci njëkk ak lekkam aadama ba muy laata lekk garab ga yàlla danañ ko bu lekk garab gii fa nasiya mu fàtte wëllëréewam amoon ak yàlla walam najid te fekkunu lawoo di ko ñëw asman ak dëggu asmun bil aqiqaati asmu ci ca yoonu tasawuf jàngoon nañ ko kon aadama ñàkk asmu mu di dogu moo tax mu fàtte wala réew yàlla wam defoon ak moom te moo di dafa ko waxoon ne bu lekk garab gi te waxoon na ko lu njëkk mu di ko lekk waaye nag mu fàtte fa nasiya jooju nag moo tax yàlla di wax yaa ayu al insaanu maa xarraka bi rabbikal karim nasiya fàtte googa maam aadama fàtte woon moo tax nit tudd al insaanu fàtte waa kon bi yal na yàlla teg ci njub tan ki sellal rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab kon ñu ngi ci 111 aaya bu subaa wala maanaam ñu ngi ci 112 aaya ci war ci riwaaye Wars bu subaa nag ci 113 aaya la ñuy déparé wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu